dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bismillah dalee nag jàmm ci AGT News tàqaliko gi ci wàllu politique diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Sall bokk na ci li yéenekaay yi gën a yittewoo. Vox Populi ne Barthélémy yeeweeku na ci Khalifa Sall ak taxawu Sénégal. journal bi ne meerub Ndakaaru ba woon jël na dogalub tàqaliko ko jiite woon ci wàllu politique taxawal mouvement wu boppam. journal bi ne boobaleb tàqaliko it mel na ni lu ñëw jeexal malaise bi amoon ci biir taxawu Dakar te Barthélémy Dias bokkoon ci ñu ne li ko sooke. Point Actu ne Bart ak Khalifa koy fësal nañu seenub ñàkk ànd boobaleb yéenekaay di fàttali ni ma nga doon wax jamono yële ne Barthélémy Dias daa wéet ci xeex bi muy xeex ak nguur gi fi ne tey. léegi ko ne moo taxit seen sëy ci wàllu politique tas na. Barthélémy Dias ak Khalifa Sall yéenekaay bi ne seen tàqalikoo googa mënees na koo méngale xotteeku gu rëy ca taxawu Sénégal. Khalifa Sall nag yéenekaay bi ne dara bettu ko ci yëg na ko bu yàgg da koo fësal rek ci njeextalu ay bés bi ndax Barthélémy Dias taxawal na mouvement wam am permanence am ba am secrétaire am. meerub Ndakaaru ba woon yéenekaay bi ne coow la ca taxawu Dakar nag mooma lañ ci joxoñoon baaraam tuuma waral ba mu demee yenn cadre yu bari dellusiwaat. Le Quotidien it gis Barthélémy Dias ay dem naan Dias sur une note de départ. L'Observateur it wax ci génnuk Barthélémy Dias googa ci taxawu Sénégal ne Bart taxawal na mouvement wam dox jëm ci élection présidentielle bi ñu dëkkmal. yéenekaay booba it dinu wax lépp ci tasaaroo gënuy séenu ca taxawu. Mansour Faye mi ñuy séenu ca haute cour de justice moom ak yeneeni ministre gannaaw ba assemblée nationale adopté seen mise en accusation ma ngay xamle ci xëtub L'Observateur googa naan gisul boppam kaso. yéenekaay boobay laaj ndax daa nar a cautionné ngir bañ a tëdd kaso. fii ak ñuy am tontu li moom Mansour ma ngay wax ci convocation Amadou Sall di jarbaatam di doomu njiitu réew ma woon ak tegum loxoom gi ñu naan léegi tey mu sotti. Mansour di wax lépp ci waxtaan woowu mu sekk ak booba lépp yéenekaay bi ñuy xamali ci mbiram dépôt à terme di xaalisu réew mi nu jëloon def ko ci banque ngir mu tëdd fay at jur intérêt te ñu ne delloo wuñu ko ca trésor public. L'Obs ne Birima Mangara nag tudd nañu ko ci scandale fukki milliards yéenekaay booba di ci indi leeral di indi it leeral ci juróomi téeméeri millions yi ñu ne remboursé nañ ko ak taxaw seetlu yi ñu def ci référé bi ñu yónnee ministre de la justice. Azoura Fall mi justice doon woolu boobaak léegi mu të. Vox Populi ne ñu dana demal boppam tey jii ca cybersécurité yéenekaay bi ne xaritam bi di Chérif Al Ousseynou Laye moo ko xamle ndax kër kooka la dem démb moom jegeñaalib Ousmane Sonko booba ñu doon rëbb ba ca Paoskoto. Waly Diouf Bodian ca booba lépp yéenekaay di wax ci Azoura Fall mi mu ne xel mi neexut te loola lépp nee na mi ngi ko dalee ci kaso bi ko Macky Sall tëjoon. président Bassirou Diomaye Faye moom enquête ne tëjoom gi mu ne woon génn na ci ndax dem na ca Abidjan fas yéene bokk ci Africa CEO Forum. yéenekaay bi ne ndaje la moo xam ne ñu baree bari ci kilifa danañu ko teewe. yéenekaay bi ne dana fa fekk moom président Bassirou Diomaye Faye naataangoom bi di Paul Kagame, Cyril Ramaphosa, Mohamed Cheikh Al Ghazouani ak Mactar Diop bu SFI di société financière internationale. SFI mooma sax Le Soleil ne nu jagleel na Sénégal juróomi téeméeri milliards ak juróom-ñett fukk ak ñett. Mactar Diop directeur général société financière internationale moom ak ko xamle ne yéene bi mooy jàppale kilifay Sénégal yu bees ci coppite giñ bëgg a indi ci wàllu koomu réew mi. waaye koomu réew mooma Walf Quotidien ngi mel ni ku naan la koy nasaxal bokk na ci Le Soleil, Poste, SNR, Petrosen ak Sogepac yeneen i këru liggéeykaay. yéenekaay bi tuddee leen gouffre à milliards ne bu weesoo yorin gu ñàkk sell gañu fa nemmeeku këru liggéeykaay yooyu itam diis nañu gann ndax bor yi ñuy amee ne Dakar Dem Dikk rek ci atum 2023 amee woon na borub juróom-ñetti téeméeri millions di 800 millions tey salaire képp ko waral. Poste yéenekaay ba ne personnel ba maanaam ña fay liggéey dañoo yokk ba yegg ci lool ndax jóge nañu ci junneeg juróomi téeméer yegg ci ñeenti junni di 4000 agents. Libération mel ni ku naan AIBD it lu ni mel fa doon xeeñ waaye Cheikh Bamba Dièye njiit la journal bi ne dakkal na ko. la fin d'une bamboula la yéenekaay bi wax yëgal ñu ne ci ëpp aérien ba sàkku nañu ci bépp entreprise bu sumbooni liggéey te jotoo avance ngir démarrer nga dakkal ko. yéenekaay bi ne yooya ay contrat la woon yu toll ci juróom-benn fukk ak ñetti milliards maanaam 63 milliards. journal ga ne prise en charge di toppatoo gi ñu doon def ci kilifa ya doon jaar ca salon xayuma doon dikkee AIBD ñetti téeméeri millions maanaam 300 millions it Cheikh Bamba Dièye dakkal na ko. dakkal na itam restauration wu FDS yi maanaam takk der ya doon lekk ca aéroport booba te loola doon dikkee AIBD juróom-benn téeméeri millions maanaam 600 millions at mu jot. Libération noppi ca loola wax ci coopérative d'habitat amical élèves gendarme 42e promotion ne scandale téeméeri millions ak juróom-ñett fukk ak ñaar fa am. yéenekaay bi ne moomaleb coow nag tey mi ngi ci loxol parquet financier ma cay enquête gannaaw plainte bu bureau bu bees bi déposé contre ancien président ba nga xam ne yéenekaay bi ne dàqee nañu ko sax ci gendarmerie. waxtu woowa Direct News naan ñu sagara ngay xeeñ
leen ca West African Energy yéenekaay ba yëgal ñu ne Abdoulaye Dia Moustapha Ndiaye ak Abdou Karim Diop yóbbu nañ leen ca kanamu yoon lañ leen di tuumaal mooy ne dañoo modifié maanaam soppi registre de commerce wu société West African Energy googa ci lu ñu yëgalul ñeneen ña ñu ko sekkal ay boromi puus yu doon mbubboo jaayum café te sekkoon trafic de drogue bu rëy Libération ne daaneel nañu leen ca marché Castor yéenekaay bi ne OCRTIS moo fa defab descente samedi defab opération boo xam ne ci diirub ñetti waxtu tax nañu teg loxo drogue bu bari tegit loxo juróom-ñaari puus yuñ doon jaayee café yéenekaay bi ne fukki doomu Guinée Conakry rek ñett it am diggante fukki at ak juróom-ñeent ak fanweeri at ak juróom-ñaar teg nañu leen loxo ñi ngi ci garde à vue beneen trafiquant de drogue bu am ñeen fukki at ak benn di wuyoo ci turu M Diop yéenekaay bi ne moom xaalisu drogue bi mi ngi ko doon setalee ci njëndum laadum moom itam teg nañu ko loxo Oumar Blondin Diop mi nguurum Senghor tegoon loxo mu génn àdduna fukki fan ak benn weeru mai atum 1973 yéenekaay bi di yor bi ay mbiram la xëye tuddee ko mensonge d'état qui perdure Moustapha Touré di juge d'instruction ne Oumar Blondin Diop xaruwul pendaison booba ab simulation kese la woon Ibrahima Blondin Diop di waajuram wu góor ne Omar dañu koo toroxal dañu koo dóor ba gaañ ko loola jur liñ tuddee commotion cérébrale Jean-Pierre Biondi nekkoon conseiller Senghor ne wax ne Oumar Blondin Diop daa faatu gannaaw bi mu takkee buum ci baatam mensonge d'état bu rëy la maanaam fenuk nguur dialogue gi nguur gi woote Les Échos ne opposition ba xàjjaloo na ci ndax dañuy demam déet yéenekaay bi ne Khalifa Sall Oumar Sarr LD bu Nicolas Ndiaye ñoom fas yéene na nowuy ji yéenekaay bi ne ñu ngi déglu Fada Amadou Ba parti socialiste AFP bu Mbaye Dione journal bi ne fukki fan ak juróom weeru mai bi lay wax ndax dana demam déet Yoro Dia moom ca l'info ma ngay artu ci dialogue booba ñu tënk ci système politique mu ne jubluwaay bi dul lenn lu dul yokkal doole premier ministre booba lépp journal it yeggee ñu weranteeg wuute gi am ci jàppale gi yenn réew yi def taax mi nga xam ne candidat la ca njiital BAD tey jonganteeg Amadou Hott yenn ci borom xam-xam yooye jàpp ne yenn réew yu mel ni Côte d'Ivoire jàppale Amadou Hott bu Sénégal moo leen waroon ñeneen jàpp nañu ne amul farfarloo ndax mbiram BAD googa weesu na mbiram sous région ku ne dangay xool candidat bi nga jàpp ne moo gën programme ñu ne bu doon ku ne ki la jege ngay jàppale jarut ñuy wax waxi intégration africaine tribune moom ma nga ca waxi Ismaïla Madior Fall boobale yéene kaay di laaj ne ana lu yoon waajal ngir kiy ger ak itam ka ko yombalal ger googa ndax ñu ne mënuñoo am ku ñu ger bu fekkee ne kuy ger amut yéene kaay bi ne kon ñépp a ngi xaar gannaaw bu ñu wotee mise en accusation Ismaïla Madior Fall fas yéene koo yóbbu ca haute cour de justice ana lu yoon moo ma nar a def ci intermédiaire ba ak corrupteur ba maanaam entrepreneur ba doon jéem a ger ministre ba woon ministre Olivier Boucal Cheikh Bamba Dièye ak Mamadou Lamine Diante réew mi quotidien naan ñu bokk nañ ci kilifa ya teewoon ci corridor 2025 journal booba delsu ci ñaar fukkeelu édition beeg lu ëpp ñaar téeméeri lauréat yi nga xam ne jox nañu leeni raaye yéenekaay boobaak yeneen it yëgal ñu ne Senelec nee na ay jafe-jafe dana am ci ni ñuy joxee courant ndax coppite gi nar a indi ci ni ñuy toggee courant Vox Populi ne gaz to power ba ca la ñu jëm loolaa tax Senelec ne diggante fukki fan ak ñetti weeru mai ba fukki fan ak juróom-ñeent daanu am ay jafe-jafe ci ni ñuy joxee booba lépp courant ndimbal la waa Israël lànk mu yegg ca Palestine xiif ga mu jur ak nanuy dalee ca kaw waa Gaza moo tax Walf Quotidien xëy naan quand Israël extermine les Palestiniens gis ca pexe yooya yéeneb jeexal tàkk waa Palestine yéene kaay booba di ko tiis loo ko naqarlu ca woowale tiis lanuy taxaw ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew.